jalong keek tànk yooyu Sëñ Musaa Ka di wax ñu doy waar waaye Sëñ Gaawaan nee na mënuñ ma dara jéem waaye mënuñ ko dara. ñoo ko gàttandu ñoo ko dogale. bëgg ko faagaagal. kuru Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan moo la gën a xam méttaayu Gabon Sëñ Paap. Gabon métti wa xaaxaam baag doy waar gi ni nga doy waar kuru Sëñ Gaawaan kuru Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan la gën a xam ndax nee na gars yi dañ koo dab bëgg koo faagaagal waaye ci wilaaya ga ak maarifa ga Sëñ Abdu Xaadir nee na Sëñ Gaawaan daa indaale wilaaya adduna. ku wax loolu Sëñ Abdu Xaadir. Sëñ Abdu Xaadir Mbàkke moo ko wax neen daa gën a waale adduna ak wilaaya moo bi gars yi jëmee ci moom foofu noonu bëgg koo faagaagal mënuñu dara yow mujj bàyyi ko Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan nee na keroog bi mu nuyoog Cheikh Bamba te Gabon bi mu àggee da ko ni maa ngi toogoon ak yonent bi Sëñ Tuubaa moo ko ni Cheikh salaay salaam moo ne ma Cheikh a ngi ñëw moo ma la wax ma daal di jublu xibla seen la ci waahir ak ci baatin xam la. allahu akbar. Sëñ Paap mosoo koo dégg ci yoon yi koo xam ni sëriñam Sëñ Tuubaa moo ko ni bi nga ñëw yonte moo ma déclaré sa ñëw kuru Sëñ Gaawaan. sëriñ bi ne ko yonent bi moom ni yaa ngi ñëw. yaa ngi ñëw. ma jublu penku. daal di seen xibla jublu xibla seen la ci baatin xam la yow mu ci de da koo déclaré ne ko Cheikh ngi ñëw salaay salaam ne ko mu ne ma Cheikh na yor sa saahir waa ne si yonte moo ko ni yow Ahmadou Bamba na Cheikh Anta yor sa saahir yi mbirum ba saahir na ko Cheikh di doxal moo tax mu yor moyen moom Sëñ Gaawaan ba tey yonte moo déclaré ne ko mu ngi ni waaye ne ko na yor sa saahir man yonte bi man salaay salaam yonte salaay salaam yor baatum Sëñ Tuubaa baatum Cheikh Sëñ Tuubaa yor ko Sëñ Paap lu doy waar ñu loolu doy na waar mais am ñetti téere yi lan la ñetti téere yi parce que da nga ma wax ñett léegi Sàmba Tukulóor ka daa bindub téere sama maam Sëñ Tuubaa bindub téere si mu ansali bindub téere Cheikh rek am loolu téere yi mooy war nañ ko léegi image bi xam nga Sàmba Tukulóor nu mu bokkee ak Cheikhul Khadim waaw xam nga soxna Gay Kan mi ko jur kii lu wér ak Anta Sali Kan mi jur maam Mor Anta Sali ñoo bokk ndey ak baay xam naa ko baax soxna Gay Kan moo jur maam Sàmba Tukulóor sama maam ak maam Moussa Ka maam Maska ca Gambi maam Maska ca Gambi sama maam dëgg la ñoom seen wuy jur bu jigéen ak wuy juru maam Mor Anta Sali ñoo bokk ndey ak baay moo tax man fii dañ cay bokk yow man dañ maa war a jox addiye wér na wala mu alaaj Mor Xarma bi mu xëyee jox ma addiye dama ne ko loolu moo jaadu man mi sa danaa ndax man sëriñ Seexul Xadim sama maama wér na sama maama yow sa maam jooju da bind te ko bind ab téere Sëñ Gaawaan nee na ci war ma ji war ma ñett téere yooyu musuma am beneen nit musu ko bindal téere yu ñett téere yooyu maam Samba Tukulóor ka bindal na maam Cheikh Anta Ga bi mu gënee adduna ab téere mooy yi nga gis léegi image bi léegi nii nataal boobu noonu baayam bindal ko Sëñ Tuubaa bindal ko waaye li gën a garaaw mooy sa soppe bi salaam sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee Gabon moo ko ne Cheikh a ngi ñëw loolu titre la sëñ Saam sëñ Fabaan loolu garaat la nag garaat la ne ko nag Cheikh yor sa saahir Cheikh na lay liggéeyal yor sa saahir baatinam yor ko sa baatin man yonte ma yàlla ak Sëñ Tuubaa baatinam salaam moo ko yor baatin bi Sëñ Gaawaan Sëñ Tuubaa ko yor saahir Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan a ko yor est-ce que moo Sëñ Gaawaan li noonu peese day waar sëñ Paap nee na yonte bi ne ko Cheikh mu ngi ñëw loolu ba léegi Cheikh yi bari dañ waaye misaal moomu ak wax ju ci Musaa Ka net li Sëñ Paap lu doy waar la Gabon la booba bi mu ko nuyoo pare montagne baa ngi nii waaw kay fii la ñu wax leen fii la Cheikhul Khadim ne woon kurul borom ay télévision Futurs Médias kurul borom kaala gi rek Sëñ Gaawaan ne laa ja xam xamoo ko ba nee na kur saa mag ju baax laa xam Gabon ci saa yu ña fa nekkoon ak day waar barab ba gën a mu koo xam bi mu àggee nag keroog Cheikh Anta nee na bi mu gisoo Cheikh Bamba bi mu ko jubee fekk sëñ bi maanaam yére yi ni mu mel kawar gi gën a bari yiif ak melokaan wi Sëñ Tuubaa gis ko rek daal di koy gatoon daal koy róof naa hamdan wa sukran lazama burura rabbil wara wa sax saxaa xurura si nga andi jooy si mu daal koy téye Ahmad Njaay Jóob ne ci ginnaaw waaw Sëñ Gaawaan daal di ut ay yére yu indaale woon yoo xam ne yére sëñ bi wut yére yi am solo wut maanaam li ñuy wàññee taqsiree maam kawar gi waaw wàññil ko kawar gi wàññil ko maam weeyee yépp jox ko ay yére mu soppi ko moom Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan nee na bëgg naa mbég moo xam ne keroog mu ne su ko wax xibaar bi duñu lab si mbég mu yéeme keroog Sëñ Gaawaan di tuur ay xéewal
sëñ bi ne ko seex fii daa neexee jaamu yàlla. seex fii dafa neexee jaamu yàlla. ak ni mu méttee. waaw. allahu akbar. damaa bëgg a far rek def ay munaajaat toog bañ a dellu 1900 la booba. sëñ Gaawaan ne ko boo toogee du baax ndax dañ naan da ngaa échec da ngaa am xayba da ngaa sooy. te boobaa ñu yaakaar da ngaa sooy du baax ci ñoom boobaa dañu yaakaar da ngaa sooy te ku yaakaar da ngaa sooy dana dem sawara ba moytu ñibbi si rek. mu ne ko waaw nangu naa ko mën ngaa demaat 901 ne ko mën ngaa demaat naa ñëw déwén si daa ñëw ne ko nag waaye nag liggéey bi des na seex bu ma ñibbisee yaa koy àggale. laa ilaha illallah. mook Bamba ñoo ko dee woon te galwaa mu ne ko maa lay mot li say balwaa suñu tubaab ne ko nag maa ngi ñibbisee nag waaye yaa tax ma ñëw waaye nag bis dana ñëw bu ma fi jógee ñu jàppale nga àggale ji liggéey bi 5 ans juróomi at loolu suñu tapaab du lu doy waar la. kon sëriñ bi waxoon na ko maam si Anta. Gabon la ko wax. ne ko yaay àggale liggéey bi. su ma ñibbisee it. yaay àggale yow daañu la jàpp. daan la jàpp. laa ilaaha mook Bamba ñoo ko déggee woon te galwaa Gabon mu ne ko maay mot li say balwaa. kon après dem ak Cheikhul Khadim jàpp nañ maam si Anta. jàpp na ko 1930 lañ ko jàpp 1930 lañ ko jàpp yóbbu ko Ségou 1930 ba 35 ñu dara koo bàyyi jàppee nu métti lañ ko jàpp moom ku baax. Sëñ Tuubaa ne ko nag comme bëgg nga ma ñibbisi danaa ñëw sax loo ma ñaan danaa ko def ndax fi nga ma féete ak ni nga mel ci man waaye nag bu ma ñëwee na la leer nag yaa àggale ji liggéey bi si Gaawaan ne ko mën naa ko ñaanal ma rek ma attan ko waaye. kon sëñ Gaawaan bi ñu koy jàpp moom xamoon nañ dinañ ko jàpp. moo tax bi ñu ko jàppee njaareem daani tubaab yi may leen ma jaar Daaru Salaam jël mbubb ma Sëñ Tuubaa waxoon ne ma bi ma jàppee na nga ko sol daal di jóge njaareem ñëw Daaru Salaam jël mbubb ma sol ni ngay ak ñu dem. la ilaha illallah. daan ni maa ko diggante woon sëñ bi du ma fang dogal bi nañ dem rek daal dem Ségou am fa 5 ans loolu nañ ci ñëw incha allah ay bi ñëwee Gabon Sëñ Tuubaa 7 ans ak 7 mois yooyu noonu ak i fan yooyu lam téléphone boobu bépp da ko jox si ngaan may ko ko keroog la Bamba boole yor ay diiwaan yam téléphone jox ko borom gaawaan yi may ko taalif yëpp ne ko yaa ko moom may naa la ko sëñ ngaa indi ko Daaru Salaam sëñ Paap keroog la sëriñ ma sàmbas daal di koy sotti ak Mbàkke kan ni delloo dëy ba la ilaha illallah. si ngaan daal nañ ko sotti lii la ko baax téléphone galwaa ay boo xoolee wasitu bon xayma lu mel ni maanaam xadaa fadaa yi yooyu yëpp keroog Sëñ Tuubaa jox ko si Gaawaan ne ko may naa la ko si Gaawaan daal di jël loolu lépp xalima yaag daa yaag yëpp def ko ci saak Sëñ Tuubaa ne ko bu ko bàyyi Gabon yóbbaale ko Sénégal ki sa nit ba nekk Daaru Salaam faa dëkkoon jox la ko nga suul ko foofa waaye bu ko bàyyi Gabon bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa daa ne kon mën ngaa dem nag insha allahu danaa ñëw waaye nag yaa agale ji liggéey bi Sëñ Gaawaan wax na ni kero lal bi yonte bi toogoon bi mu fekkee Sëñ Tuubaa ci Gabon lal bi si yonte bi toogoon Cheikh Bamba dal koy jox lalu weñ ba Rasulullaay toogoon mu barkeeloo ko doona lay allahu akbar. Sëñ Gaawaan rek moo am loolu si yonte bi toog Sëñ Tuubaa ne ko jël ko Rasulullaay salaay salaam mooy toog nee na ma Cheikh na ko barkeeloo lal ba kere bi yaay maam Cheikh Anta nelawee ca maam Anta Ndiaye 1912. Sëñ Tuubaa dañ nañ ko teg ci kaw lal bi yóbbu ko deqal lal boobu la yaayam toog tëdd yóbbu ko deqal denc ko fa. est-ce que. lal boobu ba léegi mooy Gaawaan. macha allah xam ne moom moo am loolu noonu moom Sëñ Gaawaan. Sëñ Tuubaa daal koy wax daal ne ko nag Seex xasida yi nga nag ma tagge sa salam dama ko fonk lool bëgg ko te gis naa ni bu may bind day taw léegi muy tooy Sëñ Gaawaan daal jël xasida yi sëñ Paap yóbbu ko Maroc ñu ne Tunisie la daal koy móol te jooju la ca boobu jamono moo njëkk a mën xasida yi allahu akbar. sëñ bi daan ne ko faw raw nga say kem raw nga say kem say morom faw raw nga say kem doonte faxaat nañu dawit du ngeen yem doonte faxaat nañu dawit du ngeen yem donte faxaat ñoom ñi nga raw donte fëxaat nañ bëgg laa dabit du ngeen yem buñ defoon li nga def it doo ak ñoom ndax al fadlu lil mutaqaddimi wallahi ci maqamatul hariri te yow yaay jiite yaay njëkk a def lu baax loolu dëgg la daan na ko Seex wasala ilayna al kutubu raadiya maqbula ladayna kutub yooyu wasala ilayna raadiya tam xaala kawniha raadiya naam maqbula gisita xayran oh tatamanna bihi jumlatan min amsalika gisita xayran tatamanna jumlatan min amsalika an law faalu misla ma faalt gars yi danañ bëgg am li nga am buñ defoon li nga def waaye rek yaa leen ci jiitu ku ko defit yaay
yaa koy ëppal ngëneel ndax alfadlu lil mutaqaddimi daal ni seex maa ngi ñaan yàlla nag mu bett la aw yiw ni ma bettee aw yiw ndax xamoo ne sa mental àgg na ci yóbbu xës day Maroc di ko móol ci loolu la ko ci boobu jamono boobu la jamono xamoo ne sa mental sa àqal yi maam ak maam sag yeewu sag nujju sag ñor àgg na ci mën a móol xës day Maroc waaye nag na la leer ni képp ku móol xës day ba ilaa yawmi diini dañ ci am yow sa fay maanaam xasida képp ku ko móol waaw maam si Anta dina am fayam ak fayam ndax alfadlu li mutaqaddim wallahi daan ne ko seex fuquta jamia am saalik fuquta kawe nga jamia am saalik mboolem sa maas ski ci mboolem sa kem say kem ngir lan léegi hay xasaid al matbua xësda yi nga móol moo waral maanaam yàlla defal la loolu yow seex gis naa mu naa ko tagg yoneen yi nga móol yàlla na ko yàlla fësal yow mal xumuul oh bésu pay ba xam ne xësda yi boo ñëwee ci xësda yi ci wàllu xësda yi moo ci njëkk liggéey moom si gaan ci wàllu móol moo njëkk a neexal xasida ku koy jàng ngir ñu koy jàng njàngum neex moom si ngaawaan fay moom war a jànkat dañ leen war di neexal nag dañ leen war a neex moo tax si Musaa Ka da ko wax ne ko lu gaa yi def ci yoon rek yaa ko njëkk a def yow yaay njëkk a neexal koy waxtaan gi sëñ bi hadis ja ak waare ya oh fu mu mas a toog mu def ko jàkka jàgga Sëñ Tuubaa mu def ko màkk Sëñ Tuubaa wax na ni seex fu mu taxaw day sagal yoon yi sagal googu sëñ Pape moo waral mu liggéey bu rëy ci xadara Tijaaniya sëñ Babacar sëriñ nettali ko dañu sëñ Musaa Ka Babacar ni mu baaxee daal ak ni ma bëggee faaw nga jël sa xalima wayal ma ko ndax diggante yow sëriñ Babacar Si ak maam si Anta ñoom cofeel gi doxoon seen diggante ndax El Hadj Malick bi mu ne la si El Hadj Malick sëñ gaan moo ko jaale ji booba romb kër bu kunta ak am fa semaine loolu sëñ Assis al ibnu moo ko nettali am fa semaine ne sëñ Babacar damaa bëggoon daal ñi lay may doon liggéey ci xadara Tijaaniya na nga jéem a téyewaat maanaam liggéey bi ba mu laal suuf ba ku ñëw Sénégal xam ni liggéey nga bu rëy ci wàllu Tijaan xadara Tijaan yoon Tijaan si Babacar daa ne incha allah suñu pap xoolal loolu yow nga dem di jaale ji Sëñ Tuubaa yónni la ak yow di fa ay propagande allahu akbar ak am israawu sadri daal di intiraaf El Hadj Malick ci li mu nekkoon ne taawam bi na nga téye yoon yi na gën a yaatu na gën a yaatu na gën a dëgër kooku dégg na njàngale Sëñ Tuubaa kullu muridin wala kullu wirdin yuridul murida wallaahi kooku da koo teel a dégg moo waral mu defee noonu waaw Sëñ Babacar loolu moo ko marqué moo Cheikh Tidiane mi wax na ne Sëñ Babacar da ko wax ne ko Cheikh dama bëgg nga baax mel ni sa baay Cheikh Anta ci yaatu dëndam ak tolérance am ak xajoo ku nekk Cheikh moo ko nekk li macha allah moo tax mu ni Sëñ Musaa Ka dama bëgg nag ci qualité yi Cheikh Babacar am ci mbaax gi mu baax ak ni ma bëggee woyal ma ko Sëñ Musaa Ka daal di wax ni li madhi abi bakrin xalifata maliki traktu nawaahi sharqaha summa maghrib yujaddidu diin allahi baada xaraabiha aw baada xaraabihi yaani addiin daal ni lal garbi lawlaahu lmasajidu taxrubu wallaahi lawlaa Cheikh Abou Bakr as-Siddiq jàkk yëpp rab dégg nga daal ni yuhaaki aba bakrin xalifata ahmada moom daal nduróog boo xoolee Abou Bakr mag ma ñu ko nuru bi ilmin wa xilmin laa ilal kufri yahrubu macha allah mam si Anta moo ko wax ma Moussa ne ko wayal ma Sëriñ Babacar Si loolu ba léegi dégg goo ko def suñu pap loolu kenn jamono jooju noonu boobu grandeur moo tax grandeur boobu noonu buñ xalifa yi wax nañ na murid nekk benn te yaa nekk benn Sëñ Gaawaan moo ko njëkk a def loolu yàgg na way daa jëf wax barakallah way yooyu ba léegi nii fi dollu ñoo ngi koy bëggee ñëpp di ko bëggee Sëñ Gaawaan moo tax moo dañ naan bi istin min Seydi Muxtaar si Musaa Ka nee na maa ko way waaye Sëñ Gaawaan moo ne ma waxal ma lii Cheikh Babacar mais addiye li ma jaaxal nag addiye waa Gaawaan maanaam ak mu jot bu ñu koy indil Sëñ Muntaxa ah waa Daaru Salaam daal ñoom seen xeetu addiye moom loolu lu mu doon loolu lan la waaw xam nga Sëñ Gaawaan Sëñ Tuubaa da koo may alal da koo may daraja may ko alal Sëñ Tuubaa dem Gabon mu jël ay junni jox tubaab yi dara may tubaab yi xaalis moom Sëñ Gaawaan keroog ba Cheikh wàccee Marseille ay junni lay joxe ba ñëpp ni saay laa ilaaha illallah kuy may tubaab yi xaalis nag moom ngir lan bëgg ñu waaye fa Sëñ Tuubaa dossier yi nga xam ne maanaam da ko bëgg moo tax da ko bëgg waaw alal jóge ne moo waral si Mudu Maamun taawam ba Sëñ Fallu wootee jumaa ji 1945 si Maamun daa génnee 1 million ak 100 000 jox Sëñ Fallu ne ko bu la neexee nga lakk ak almet gi
boo lakkee ma dolli la. kan moo ko jox loolu. sëñ Mourou Ba mu taw maam Cheikh Anta. ah kon waa Daaru Salaam almet ji ñuy indi ak addiya ji. foofu la bàyyi ko de. fa la bàyyi ko. 1945 bi ñu commencé jumaa ji sëñ Fall daa yónni sama maam sëñ Mus Fallu Kan Touba Kan doomu si moo wax a kan. moo jur sama waajur yaay baay. ne ko baa ngay ne si Mourou Ba damaa bëgg a commencé jumaa ji. si maam ne ko incha allah danaa ko fasoo mooy taw maam Cheikh Anta si Mourou Ba moom. daal ne ko nag bi daal ko wutal million ak ñaar fukki junni jox ko sëñ Fall. ci boobu jamono booba la jamono. mooy milliard rek. booba mooy milliard. ne ko su la neexee nga taal su la neexee nga téye. suñu Pape xanaa xamoo ne suñu Tuubaa fi ko tiim xubba bi ko tiim barabam bi ku ko kuule si Mourou Ba na ko kuule. allahu taw maam Cheikh Anta. taw maam Cheikh Anta ba jamono ji li ko tiim fi loolu kooku moo ko def. barakallah mbokk yi. papillon bi tiim suñu Tuubaa jamono ji. waaw suñu Tuubaa suñu gaal moo ko jëlee Makka ca Madina moo tiim ko baax ba léegi. sëñ gaawaan. moo ko jëlee Madina. ci ajam ga. ajam ga mu tey moom ci barab ku baax kii nii. barakallah. moo tax adee jógi nag. ren gi suñu eboo ak ñi mu ànd suñu Cheikh Anta suñu eboo Mbàkkeem suñu Mourou Mamoun ta xalifaam joxe nañ 300 millions ren suñu Muntaxa boole si almet goo xam ne dañ koo dekk almet gu day waar ren joxe nañu 300 millions. ren ak almet waaw boobu léegi dëkkul ren jii jox ko suñu Muntaxa ak almet nekk bu la neexee nga taal te boo waxaatee nga dolli waat mais sëñ Muntaxa ku sopp maam Cheikh Anta la. suñu Muntaxa daa wax ni damaa bokki fàggute fi maam Cheikh Anta yi loolu la wax suñu eboo ne ko man mii daa bokk ñi gaan fàggu dama cee bokk loolu mbiri biir la ne ko sama toogaay bii daa bokk ci fàggu teef yi suñ gaawaan fàggu ndax ku ne xam na diggante waajuram ak suñ gaawaan moo tax si Musaa Ka dane ko yaa tax ñëpp xemmem yoon wi murit yi ak tiijaan yi ak ñoon yoon wi allahu akbar moo waral liggéey bu rëy bi mu liggéey moo waral si Musaa Ka wax ko daal moom suñ gaawaan daal nit la koo xam ni ci boppam suul ko fi suuf lu tax ndamam ya suulu jëfal na yàlla jëfal rasul macha allah. jërëjëf maam Balla maa ngi ñëwaat léegi maam Cheikh Anta ngoog borom Daaru Salaam am nañu mbégte yaakaar naa téléspectateurs yi ne biir réew meeg bitim réew bég nañu waaye itam gën nañoo xam kan mooy maam Cheikh Anta Mbacké Daaru Salaam nga xam ni dundam lépp da koo jël jox ko Cheikhul Khadim waaye gis nga waaye mayam yamu ca am maam Cheikh Anta ngoog ñaa ngi ñaanal xalifaam ñaanal njabootam gépp kon si abo ñu bàyyi la nga bégalaat téléspectateurs yi. أحمد جملة البرايا أحمد al ko micro boobu. جملة البرايا أحمد ana Maam Mor ñëwal waay. أحمد جملة البرايا أحمد lisaan. أحمد Antanor. جملة البرايا أحمد مداحا بس الخديم أحمد أحمد جملة البرايا أحمد مداحا بس الخديم أحمد رب الإله ونبي أحمد وسيلتي له وإني أحمد إني على أحمد ربي أحمد إني على أحمد ربي أحمد إني على أحمد ربي أحمد فضلا وخير القول إني أحمد أحمد أنسى قال إني أحمد لأن خير القول إني أحمد جاء إليك أحمد البكي وسعد أحمد العلي جاء إليك أحمد البكي وسعد أحمد العلي géej gi kenn musu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa géej gi kenn musu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa géej gi kenn musu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa géej gi kenn musu fee ñëw ngir liggéeyal Mustafa géej gi kenn musu fee julli fajar mbaa muy safa géej gi ñu mu fi daalabal ñoom de danoo mooy yàlla te man Serigne Touba musuma mooy yàlla seetali la géej gi ñu ma fi daalabal ñoom de danoo mooy yàlla
te man Sëriñ Tuuba musuma ma yàlla seetal yi la déglul ma wax la bis ba Seexu Bamba ñibbisee ndeysaan boo kanaa kiri ma kasasi bisub di béer ndeysaan di ñetti fan ca koy wax logonte kër ma numbe ànd ak fere ya war këlamul magam ja Mbàkke maane ca dugg guddi la na jaas laay fan aani Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam Daaru Salaam fa kër borom gaawaani réew mépp dog muy takub tijaani am fa ay bis ngan nga raw tabaski ngan nga wayan naa ko fa Sidi Mbàkke am fa ay bis ngan nga raw tabaski ngan nga wayan naa ko fa Sidi Mbàkke fukki nag ak juróom ci bis bu nekk ànd ak gëleem ak fukki béy lay sakk ba muy ay bis seex na tey ma rendi nit kuy taxaw joxtan yi ndax nu mandi daam ne ko jaaraama daam ne ko jaaraama daam ne ko jaaraama mu jàpp ab jaam jigéen ma gal sëñ Mamar Jaara borom saam daam ne ko jaaraama daam ne ko jaaraama daam ne ko jaaraama jaaraama maam Seex Anta daam ne ko jaaraama mu jàpp ab jaam jëbbal magam sëriñ Mamar Jaara borom saam sëñ Baba maa ngi lay ziar bu baax macha allah di la nuyu baax di la ma bàyyi la nga nuyu nag daal di tàggoo ndax bëgg nañ lool macha allah Cheikh Abo ñoo ngi lay ziar bu baax sëñ Baba jërëjëf di la ndokkeel bu baax a baax ci weeru sell wi weeru màggal di la ci ñaanal suñu borom taxawu la guddal fan yi wéral cëri ci doole suñ Tuubaa xasida yi di ziar bu baax sëñ Abo Baraka xalifa sëñ Modou Mamoun Mbacké di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi lool sëñ Abo Muhammad yàlla yàggal ko fi lool ci guddal fanam bu li mu yéene liggéeyal maamam ja maam Cheikh Anta mu defee ko nu kawe njortam barke Sëñ Tuubaa di siyaare sëñ di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla guddal fan yi wéeral cër yi mu yàgg fi lool ci doole Sëñ Tuubaa di siyaare sunu ustaas bii toog sëñ Maam Balla Gueye jàmbaar la moom moo ma jàngal tasaw du si xaar ba xalil moo ma ko jàngal moom lépp lu ma xam ci wàllu diine rek moom moo ma ko jàngal macha allah moo nu orienté itam fa ñu nekk di fa jàngale alxuraan moom moo ñu fa orienté mooy suñu jëwrin kon bu ma bokk ak moom plateau dama ci am mbégte bu baax a baax di la siyaara baax suñ baab di la ñaanal yàlla taxaw la guddal fan yi wéeral cër yi barke suñ Tuubaa yàlla xam na ne ñu ngi doog a gisee waaye rafetlu nañ sa taxawaay bu baax a baax am nañ mbégte nit ku baax nga ñu ngi lay ñaanal yàlla taxaw la bu baax a baax di siyaara mboole waa télé bi yëpp di ko teg ci sa loxo am nañu mbégte boo ne waa télé bi jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf Cheikh Abo Sène ñu ngi lay ñaanal gudd fan di lay ñaanal wér tey bégal nga téléspectateurs yi maa ngi nuyu mbooleem ñi ne biir réew meeg bitim réew soxna madame Mbaye soxna Ndeye Ndiaye Karim maa ngi lay nuyu sunu chef de quartier Almadi 2 nu ngi koy nuyu sunu Khady Badiane ma nga Almadi 2 sunu président Sène nuyu waa jumaay Masjidul Rasoul ca Almadi 2 waa jumaa ji yëpp nu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel di leen ñaanal su ma jëlee nuyu bi rek jox ko imam Babacar Fall muy bàlle géew mbooleem waa jumaa Masjidul Rasoul ca Almadi 2 ñaanal leen yal na yàlla yokku leen dëgëral waaye mbokk yi am mbégte bu baax a baax a baax a baax ñaan borom bi subhanahu wa taala yàlla defar suñu mbiri àddina Alaaji Xayta Jaañ sa pay Sidina Muhammad taalibe Cheikhul Khadim la sëñ Xayta Jaañ ñu ngi lay nuyu Jaañ naar ñu ngi lay ñaanal nuyu sa soxna Maguette Sey ñu ngi koy nuyu baax a baax ñoom itam ndokkeel leen Alaaji Mamour Cissé Pape Cissé Alaaji Mamour ma nga Jurbel maa ngi koy nuyu sama doom bàjjan di taalibe Cheikhul Khadim sëriñ Modou Xaban An taalibe Cheikhul Khadim la ñoom ñëpp ñaanal sama mag ja Mor An Haj Mansour An yal na yàlla yeesal seen yërmande waaye ñaanal sunu baay ba Alaaji Saliou An nitu yàlla ba taalibe Cheikh ba taalibe Seydil Hadji Malick ba waaye taalibe Seydi Mouhamadul Mansour ba borom daara ji yal na yàlla kaweel aljannaam ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam Adja Fatou Ka Mourik Baba Bilal Samb yu ga nuyu naa la Adja Aïda Ka yaay taalibe yi ñoom ñëpp nu ngi seetaan télévision Futurs Médias ñaanal leen yal na yàlla yokku leen dëgëral mbokk yi incha allahu taala yeneen i plateau yu doy waar daa ngeen bég xam Cheikhul Khadim radiallahu anhu cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mais dimension bi mu doon doxee moom sëriñ bi ci xam gi àddina waaye ci mbaaxam nga moom Cheikhul Khadim waaye ci yërmandeem gu jéggi dayoo gi moom sëriñ bi loolu daa ngeen ko gën a xam ci yeneen i plateau tey jii nag bég ngeen ci maam Cheikh Anta Mbacké borom gaawaan maam Cheikh Anta Mbacké tey borom Daaru Salaam tey xam ngeen digganteem ak sëriñ bi xam ngeen fi mu jaar ak sëriñ bi waaye li mu am lépp tey xam ngeen fi mu ko jëlee sama mbàll am nañu mbégte kenn doyalul dëgg la waaye nag
daaw da ngay ñëwaat incha allahu taala ma bàyyi la nga daal di nuyu soppe yi daal di tàggoo nag incha allahu taala ba beneen. jërëjëf Serigne Pape Hann ñu ngi siyaare baax li ñu waroon tàmbalee Serigne Sam moom sëñ Guédé moom Cheikh Assawalo moom Mame Mor Diarra nga xam ni commission culturelle bu Darou Salaam moom la ko sëñ Abo dénk wax naa ko démb ci tàmbali bi Serigne Sam yabal ñu fii ci déggoog Serigne Abo Serigne Sam sëñ Pape Hann moom la bàyyam daan jiite fii ci Darou Salaam wala fii jumaay Touba ji naafi la jamono ji rakkama fii jiite maam jàng na sëñ Gaawaan Mame Mor Diarra moo jiite commission culturelle bi Darou Salaam Serigne Abo yokkaat xam-xam bi niveau bi jox ko sëñ Sam taxawu màggal gi sant baax waa TFM gis nañ màggal Darou Salaam ni ngeen ko taxawoo kii ron sëñ Abo loolu sëñ Sam moo leen ngi sant baax di leen gërëm waaye di ñaan sëñ Abo gën fa yàgg lool te wér sëñ Pape bëgg naa nga xam sëñ Abo bu baax a baax bëgg naa nga xam ko baax incha allah di saa si Cheikh Andam sëñ Mudu Roqeya sëñ Pape day mel ni Jibi Ngom ca Kaolack Jibi Ngom alaaj Jibi Ngom ma lay nuyu di la siyaara di siyaara soxna dabam si Moussa Ceytu sëñ laat moom si Moussa Ceytu temps yi damaa woo bëkk leen ne ma danaa la daggal bi nga dem Ségou xool ba sëñ Gaawaan nekkoon est-ce que jàngat ko ñëw mën koo wax jaami yàlla yi dëgg la waaye li am solo mooy sëñ Pape sant nañ baax a baax gërëm nañ la bu baax a baax jërëjëf yàgg nañ la suivre ci say waxtaan jërëjëf moom bi ma sëñ Sam wooyee démb ne ma demal ci jataay bi démb bi ma bëggee booleeg keneen ma ne Pape Hann ma dàqal wallaay ndeysaan ndax sama soppe la dëgg la yàgg nañoo jokkoo maak moom alhamdulilah wallaay li am solo mooy yàlla gën laa taxaw amiin gën laa dëgëral alhamdulilah waaye li am solo mooy yitte ju kawe himma aaliya la sëñ Gaawaan amoon yaa saaxibal ximam ibni man lahul himamu ndeysaan ci Musaa Ka ne sëñ Gaawaan mooy boroom yitte ji di doomi boroom yitte ji ñi nga xam ne yàlla mi nga xam mooy may yitte di jox jaam ab yitte mu am yitte ba mën a am li ma am kooku la sëñ Gaawaan doon jaamu barakallah bëgg Bamba ba mu jeex yàlla saf sa bànneex sëñ Gaawaan nitu yàlla woon musa dérapé xaqiqa la doon dund ak sharia alaaj Medoune moo dox kon sama xarit maa ngi lay nuyu démb ju baax jooju suñu Pape Medoune Fall nuyu muy naa sëñ Gaawaan ni nga ko mën a royee mooy rek bëgg yàlla bëgg yonent bi waaye nëpp tale bi sëñ Tuubaa barakallah kon ñu ngi ñaan yàlla baax am nañu mbégte sëriñ Abo mi nga xam ni muñ fi yabal yàlla nga fi yàggal lool si wéla ko sëñ Ablaye ja màggal si na sëñ Ablaye moom dana màggal si ñu ngi koy siyaare baax dana màggal si naa mu ñëw dana ñëw tey ba suba insha allah ñu ngi siyaare ay magam ak Moustapha moom nga wax Moustapha moom nga wax ku bëgg sëñ Gaawaan la waaw sëñ Moustapha Dia dama def plateau mukk te woowuma ñu ngi koy siyaare baax siyaare soxna sama xarit sëñ Moustapha Dia waaw mu ngi koy soppe siyaare sëñ baax Gaawaan nuyu naa la sama xarit sama seexu màkkal moom itam ku bëgg sëñ Gaawaan la ak duñ sëñ def Mamour waxtaan ci sëñ Gaawaan bi Moustapha moomu te woowuñu barakallah ñu ngi koy siyaare baax siyaare mboolem njaboot sëñ Gaawaan gi yëpp nag seex yi waaye nag ñëpp nag ñu ngi may woo di la sant baax a baax jërëjëf alaaji kañ ji woo na ma léegi ak ñu bari ñi ma mënta wuyu mais ñu ngi ñaanal sëñ Pape Hann baax a baax jërëjëf ñu ngi yaata léegi taay bi ne bëgg nañ ci lool sëñ Gaawaan géej la mooy koo xam ni li si Moussa bind ci moom bind ko ci kenn sëñ Pape document yaa ngi fi li tubaab bind ci moom bind ko ci kenn barakallah kon kooku day mel ni daa jaxasoo woon ak ñëpp màggal gi kasaalikaat moo am ci liggéey bu rëy moom sëñ Gaawaan këram a ngi nii kër si mbir maamu nag ngi nii fi ñu doon jàkkaarloo jumaa ji incha allah taala daañu ci amaat yeneen i plateau baax a baax géej la xajul ci benn waxtu dëgg la wala ñaar ngi siyaare baax sëñ président Youssou Ndour moom ba may jàng laa xamoon Darou Salaam ku bëgg Darou Salaam daan siyaare sëñ Mbàkke est-ce que da ñëw Darou Salaam moom si Youssou Ndour moomu noonu macha allah kon demee ni bu yàlla defee télé bii tey ngeen jox sëñ Sam émission bi mu yebal ñu dañ sant baax a baax gërëm leen dañ yàlla gën leen dëgër gën leen sàmm gën leen a taxawu baax a baax ba fa ngeen bëgg àgg da ngeen àgg fa amiin darajee sëñ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jërëjëf wa daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin